stockage bu Touba mën na lakk gi sapeur ñu ko commencé maîtriser ku baax ñu ngi leen di waat baax. waaw delloo ñoo ngi leen di fay. waaw léegi lakk gi moom kon mel na ne commencé naa fay. waaw fay na bu wàññeeku na bu baax a baax a baax. waaw kon waaw sapeur daa mujj nañu ko maîtriser. waaw mujj nañu maîtriser kii bi mais ba léegi saa rek coupé wul courant bi li ñàkk xam naa ci biir cantine yi rek la des. ci biir cantine mais daal jot a def dégâts yu bari kon wàññeeku na daal. waaw fi doon lakk daaw nag juste foofu rek moo la tardé. mooy bu doon lakk bu yàggul rek ci weer wi ñu génn xanaa. fi doon lakk daaw. daaw bu doon lakk daaw. lakk bu daaw ga. lakk daaw juste foofu lañ ko wax ne moo la tardé. loolu dana wax léegi yow yaa ngi fa nii. waaw maa ngi fi nii. léegi yow ndax xaymaa gu nga ñaata nga yaakaar ñaata cantine ñoo fa yàqoo ak yow. pour l'instant dañu fa mënut a egg parce que police yi ñoom ñoo taxaw ci côté boobu. mais daal jàpp nga ne yow daal jàkkaarloo nga benn cantine boo xam ne jeex na moom. boobu moom jeex na bañ daaneel ko ba sapeur bi daaneel ko. alhamdulilah kon. ak bi ci ginnaawam ñaar yëpp daaneel nañu. bu dee kon lakk gi fay na rek alhamdulilah. waaw moom alhamdulilah. macha allah jërëjëf kon daal jot yàqu bari daal. xam naa du loolu. jërëjëf kon mbokki auditeurs yi maa leen fa dégg ngeen ko yàlla dogal na lakk gi sapeur commencé na ko maîtriser mel ne daal jot def dégâts yu bari comme niñ ko foogee woon.